membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'dah nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in mbokk yi ñoo ngi sant suñu borom cant gi nga xam ni moom la yellool di ko sant di ko dimbandikoo di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu ci suñu sikk ak suñu mbonu bopp ñuy seere ne amul kenn kuñ war a jaamu ci dëgg jaamu ga di jëriñ ñàkk jaamu ga di lore ku dul moom borom bi subhanahu wa taala di julli tey sëlmal ci sangu-sang yi suñu yonent muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan borom bi mu dolli ko jàmm xéewal ak mucc moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc gannaaw loolu mbokk yi ñu leen di dénk suñu bopp ragal yàlla te mooy jëfe ay digleem daal di bàyyi li nga xam ne ak sori li nga xam ne mooy ay tereem mbokk yi suñu réew mi ñu nekk muy Sénégal dëkk la boo xam ni dañ ko xamee woon dafa siiwee woon dëkk boo xam ni dëkk bu baax la ña fa nekk dañoo bëgg diine waaye dañuy sàmmwanteeg li nga xam ne mooy ay comportement yu baax ak ay ngëneel yu rafet ak njàngalem lislaam di sori lépp loo xam ne lu ñaaw la ci wax ak ci jëf lu bon la ci wax ak ci jëf waaye xëroon nañ sax ci li nga xam ni mooy topp aada yi nga xam ne aada yu rafet la aada yi nga xam ni buñ ko seelee ci biir société bi ñëpp gis ci seen bopp ba pare am jàmm ak salaam du dàquwanteeg diine loolu nag li nga xam ni mooy borom xam-xam yi ndongo yi wootekatu lislaam yi imaam yi jàngalekatu daara alquran yi ak ñi nga xam ni ñooy njiitu association islamique yi ak ñi nga xam ne ñoo jiite li nga xam ne mooy complexe yi nga xam ne ci la ñuy jàngale di ci yare nit ñi diine dañ cee jouer rôle boo xam ne rôle bu am solo la ci def loolu ci biir société bi ak ji ko ci doomu aadama yi waaye ñu dem ba benn moment ñu gis ne am na ay mbir yu commencé xew ay changement ak ay soppeeku yu commencé am ci biir société bi yoo xam ne yu garaaw la yu doy waar ay jalgati yu commencé am ci àqu yàlla ay jalgati ci àqu yonent bi ay jalgati ci alquran ay jalgati ci diine ji ak ay mbir yu tasaaroo yoo xam ne wute naag njàngale l'islam wute naag valeuru l'islam waaye wute na sax ak nite ci moment yu mujj yi dañuy seetlu ay pas-pas yu yàqu ay nit di ko jël di ko tasaare di ko sànni ci biir société bi yemuñu fi waaye dañ koy bëgg a forcer sax nit ñi dañ koy bëgg a imposer doomu aadama yi ñu seetlu ak crime boo xam ne commencé na tasaaroo rayaate gu bëri commencé tasaaroo ci biir dëkk bi insécurité totale agression rey sàcc siif mu commencé bëri ci moment yu mujj yi ak jikko yoo xam ne yu doy waar la saa boo xëyee dégg ñoo yaakaaroon ne ay nitu valeur lañ ñu leen di tuumaal wala ñu leen di accuser wala ñu leen di tudd ci ay mbir yoo xam ne mbir yu doy waar la ci ay problème bu jikko ki comportement ki melokaan mu doon loo xam ne lu doy waar la ñii seetaan ñi ay nit toog di saboote yàlla ak yàlla moom ñu nangu ko bëgg ko nangu ci yàlla di ko jox ay nit doomu aadama yu juddu ñu ngénte leen laax ak ceeb nit ñi lekk ko ñu bëgg a jël ak yàlla jox leen ko ñoom ne ñoom ak yooyu am nañ ci droit wala mën nañ leen ko saxalal wala ni ko yàlla mënee lañ ko mënee wala ni ñu ko sañ a saxalalee yàlla ñoom nan lañ ko sañ a saxale ñu ne déet ñu def ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ñu commencé seetlu it mbokk yi ci fan yu mujj yi mooy wàllu fanatisme ak parparloo ci wàllu xeet loo xam ne sénégalais mosu ko xam
parparloo ak fanatisme ci wàllu xeet ak di xëccoo ak ay discours yoo xam ne ay nit ñoo xam ne ñu ngi jàppee ay responsable wala ay autorité ñooy taxaw di ko wax. mbokk yi ay feebar la yoo xam ne société bu mu dal stabilité bi nga amoon mi ngi en menace mi ngi menacé wu te yéen société bi yéen ñi ci dëkk yéen a koy màbb yéen a koy daaneel. société pour mu am stabilité am jàmm am sécurité dafa am ay normes yoo xam ne buñ ci wéyee ni ko yàlla bëggee ak ni nga xamee ne noonu la jigee société bi noonu la baaxee jàmm la ñuy am de waaye bis buñ ko tegee ci suuf naan ay ñaan gu fi nit ñaanoon ak lu fi waaye ku fi diw jaaroon na fekk diw jàngoon na fi nangam yooyu ay caaxaan la ay naxaate la. booy xool ci wàllu pas-pas nag sa xol day tàng léeg-léeg mbir mi day jéggi dayoo da ngay dem a dem ba doo xam lii lu muy nuru ak fooye ak yabaate ak fooye diine goo xam ne gu jéggi dayoo la. bokk na ci yi nga xam ne ay jalgati la ci wàllu pas-pas tasaaroo ay nit di ko def ay nit sañ a taxaw di leen défendre nit ñi ni ñu sañee taxaw di leen défendre ak fit bi ñu am ak audace bi bu ko raw la nit ñi taxaw ne caaxaan la. bokk na ci loolu mooy tasaaroo gi mu tasaaroo ay nit di xettalikoo kudul yàlla subhanahu wa taala ci mbir yoo xam ne yàllaa ci mën a xettaliwaate loolu ñëpp gis ko teg ci seen bët. ñu ne déet rendi gi bëri ci gàtt gi ñuy rendi ay ginaar ak i xar ak i bee ki nag te rendi luñ ko yàlla ñi koy rendi liñ ci jublu mooy rendi gi xëccal leen njëriñ wala mu dàqal leen lor visa bu ñuy wut wala concours bu ñu bëgg admis wala poste bu ñu bëgg ñu nommer leen wala ay mbir ñuy xëccoo wala wërsëg bu ñu bëgg mu ñëw tax ñuy dem di tuur ay deret ci ay mbir yoo xam ni ñuy woote woo ak cëriñ ak diine ñoo leen koy digal te loolu wuuteeg njàngaleem lislaam dooni bokkaale ñu dama dem ba nit ñi ragal gi ñu waroon a ragal yàlla sax ak mbir mi ñu waroon a jàpp ni suñu borom subhanahu wa ta'ala boo nekkee sa kër nga wéet nga nekk ak nit ñi xam ne li ngay def ñu bëgg laa wax ni am na koo xam ni faatu na ne ci bàmmeelam wala nit koo xam ni sori na la ay kilomètres distance li nga nekk xam na ko ñu ne déet bokkaale goo xam ni ku jéggi dayo nit ñi léegi dañuy glorifier wu ak di wonewu ak di revendiquer ak di tiitaroo takk gàllaaj te lépp xam ne dafa njàngalem l'islam da koo dàq nit ki xolam yàlla nga ciy wékk mais du béy bu ñu rey wala nag bu ñu rey boo xam ni dañ koo rendi paaka bi jóge fële béy bi jóge fële béy bi mënul protéger boppam seeraas ñu jëlee ko fa nga indi ko tëral ko di ko rey mënul protéger boppam der bi ñu fees ko nga jël der boobu am loo ci def ñu ne moom moo lay aar moo lay protéger te yow yaag béy bi yépp ngeen am borom bu leen moom moo leen di protéger loolu nekk loo xam ni tey dañ koy gis ay nit taxaw di publicité na ñoom dañuy defar ay gàllaaj yoo xam ne ku ñëw ñu takkal la te loolu kenn mënu ko dàq bal ci diine ji la bokk ñi takk seen i baat ñi takk seen i doole ñi takk seen ndigg ñi takk seen i tànk bal jigéen ñi dem sax bay takk seen i bopp ñoom seen i karaw ñii di wékk ci ay miir buntu bureau buntu magasin buntu boutique ñii takk ci ay oto ñii takk ci ay école ak fu kenn xamul jàpp ne loolu moo lay aar yàlla mi la aaroon bi nga nekkee ci sa biiru waajur bu jigéen ki la aar foofu nga xam ne kenn mënu la faa fekk jox la loo sangoo wala loo takk wala looy xeeñcu ki la aar ci nga ba nga nekkee fu lëndëm foofu nga xam ne kenn amu ci accès waaw soo génnee à l'air libre mënu la aar bu nekkee à l'air libre mënu la aar ki nga xam ne fi nga nekkoon dafa làqu kenn xamul ne yaa ngi fa moom mu def la fa ngay développé ba nit ñi yëg ne yaa ngi fi mu lay protéger di la jox ngay lekk di la jox ngay naan loo soxla ci chaleur tàngoor mu jox la ko loo soxla ci seddaay mu jox la ko ba nga génn ci biti nga ne ko mënatoo maa protéger léegi leneen moo may protéger créature ni man moo may protéger loolu pas-pas bu yàqu moom moo ko mën a indi bokk na ci mbokk yi dëkk bi sooy dégg nit ñi di wax kàddu yi bokkaale yi nga xam ne da ngay dégg muy génn ci gémmiñ di dugg sa nopp da ngay yéemu ci yàlla bokk na ci mooy xéewal yi yàlla joxe ñu puus yàlla teg fi keneen di ko sante mel ni kooku moo ko joxe te kooku ñun ak moom ñoo bokk yem ci xéewal yàlla da koo wàccee pour ñun ñëpp ñun ak moom ñoo waroon a ànd sant yàlla waaye di moom lañu war a sant ci place su yàlla loolu ñu ngi ciy teg suñu bët di ko gis di ko dégg mu doon lu naqari xol doon lu métti xol loo xam ni kenn xamul lu muy nuru ba pare ay nit bëgg a saxal noppiloo nit ñi ne bu ci kenn wax loola lu baax la déedéet lu baax mooy li yàlla baaxal lu bon mooy li yàlla bonal bokk na ci mbokk yi mooy jël coobare mbir yi wékku ko ci coobare keneen ku dul yàlla bu neexee yàlla ak diw wala bu neexee diw nangam am fii lu neex kenn fii am mooy yàlla adduna bi univers bi ñu nekk kër la goo xam ne yàllaa ko sàkk tàgguwul kenn bokk ko kenn dimbalewu ko ci dara moom borom bi subhanahu wa taala moo bind asamaanam wéet ci bind suufam wéet ci bind nit ñi wéet ci bind jinne yi wéet ci bind rabu àll yi wéet ci bind gàncax géej ndox yi wéet ci kenn defu ci virgule moom moo bind lépp moom yàlla keneen bokk ci du yonent du malaaka du wali du keneen loolu lépp moom moo ko moomal boppam moom borom bi subhanahu wa taala kon fii lu mu fiy def du tàggu kenn ku muy faat du tàggu kenn kuy judd du tàggu kenn
fu muy def nga feebar du tàggu kenn, fu muy may wér-gi-yaram du tàggu kenn, fu muy jox wërsëg du tàggu kenn moom borom bi subhanahu wa taala. da koy def parce que da kaa war a def, da koy def parce que neex na ko mu def ko moom borom bi subhanahu wa taala. kenn du ko laaj li nga def lu tax, te ku def dara mu laaj la lu tax. kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. loolu foog ñu bàyyi ci xel. kon yàlla moom mooy ki nga xam ne fii li fiy am da koy soob. lu soob doomu aadama yi te soobul yàlla mënta sotti. kon fii coobara yàlla fi nekk. mbokk yi nga romb foofu nga ñëw ci waat ci keneen ku dul yàlla. nit ñi dem nañ ba jàpp ne waat ci keneen loolu diine nangu na ko. débat boobu jeex na, jeexul de jeexul. waat ci keneen bokkaale la. lu la waay mën a wax, lu mu la mën a théorie, lu mu la mën a layal bokkaale la. yàlla dong moom la ñu war a waat. yonent bi li muy foor gën jaam yëpp gën ñëpp kenn du waat ci moom. moom moo ko tere. dane man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw li yasmut. kuy waat waatal ci yàlla wala nga noppi. kuy waat waatal ci yàlla wala nga noppi. mu dellu waxaat ne ku waat ci keneen ku dul yàlla mu ne bokkaale nga wala sax weddi nga yàlla. parce que waat li muy tekki mooy da ngay seedaloo waa ji li nga def nii dëgg la nga ne dëgg la, waatal nga ne géñ naa ci yàlla ne dëgg la, yàlla xam na ne li may wax dëgg la. léegi ki fi nekkul faatu nekk ci bàmmeelam xam na li nga def. ki nga xam ne dalaa sori distance su tant de kilomètres 100 kilomètres xam na li ngay wax dëgg la wala dëgg da cee xam dara, xamu ci dara, loo koy seedaloowee du mbiram. waaw mbiru yàlla la. yàlla jox ko li mu moom dafa am loo xam ne domaine yàlla la. yàllaa ko moom bokkoo kenn xëccoowu ko, mbiram la. koo ko jéem a jox da ngay sonn parce que attanu ko, li nga koy yenn attanu ko, da ko ëpp doole. mbiru yàlla la, yàlla rek ko attan. dañ ko jelloo borom bi subhanahu wa taala. soo ko waxee ñu ne la da ngaa contre da ngay ji nga déedéet. yàlla moo ko tere, yonentam moo ko tere. lu yàlla tere ak yonent bi dañ koy tere. loolu foog ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. bokk na ci mbokk yi mooy nit ñi dem gi ñuy dem ci njabarkat yi ak gëm leen ba njabarkat yi nekk ay nujum ay star ba làqatootuñ ñemee feeñ ci télé, ñemee def émission, ñeme di wax ay njombe, ñeme génn di wax ay mbir yoo xam ni buñ newoon sax ci réew mu mel ni mu war a mel ku ko wax dañ laa war a jëli. parce que da ngay menacer sécurité nationale, da ngay menacer stabilité nationale ak sécurité nationale bi nit ñi am ak jàmm gi ñu amoon da nga koy jax-jaxal, da nga koy yëngal ba nit ñi jaxasoo. loolu ay nit say taxaw di ko wax, nit ñi gëm leen nag, gëm leen. loolu mooy li ci gën a yéeme. ñu leen di invité ci ay télé, invité ci ay rajo, journaux yi di leen def à la une, site internet yi di leen invité. mooy waxtaanu grand place yi. te ñooñu ñu salta lañ, dañ leen a war a feexlu, war a leen a fàtte. du ay nit ñu am njëriñ ci société, dese lañ, mbalit lañ, dañ leen a war a teg ci ginnaaw. jëmale wuñ seen bopp kanam, jëmale wuñ diine kanam, jëmale wuñ askan kanam, jëmale wuñ réew kanam, jëmale wuñ société kanam. fuñ bëri société ba dellu ginnaaw du mës a avancé. loolu mooy li nga xam ni bëgg nañ ko bàyyi xel ci buntu boobu. njabarkat yoo xam ni bu football amee ñu feeñ, bu làmb amee ñu feeñ, affecté lool milieu bi ba mu doy waar lool ci mbir yoo xam ni yéeme na. nga ne déet réew mi mu tasaaroo fi lool doyadal diine ak dëddu njàngaleem diine. ay nit sañ a taxaw na ñoom duñ julli ba pare di ko ndamoo di ko tiitaroo ñun duñ julli. boo julliwul ci caaxaan nga nekk. ñun duñ woor di ko ndamoo di ko tiitaroo, li nga nekk caaxaan la, du dara. ci caaxaan nga nekk, li ngay tiitaroo lépp caaxaan la, du dëgg. yàlla wàccewu ko, diglewu ko. nit ñi baax ñi nekkuñu woon ci loolu. ku yées rek mooy tiitaroo ñàkk a julli, ku yées mooy tiitaroo ñàkk a woor. loolu mooy li am. beneen bi mbokk yi tasaaroo gi mu tasaaroo ci réew mi, li diine santaane ci li ñu war a jëfe mu bëri lool, doomu aadama yi bàyyi ko fi. nit ñi di leen créer ay julli di leen ko jox bis bu nekk am ñu taxaw di julli ak julli goo xam ni diine jàngalewu ko. soo waxee ñu ne bëgg lu baax rek, bëgg lu baax li fi nekk topp ko mënoo koo jeexal. créer ay mbir yoo xam ne ci wàllu zikr, ci tudd yàlla yoo xam ne zikr yi yonent bi jàngale mu ne ci sunnaam mënoo ko jeexal. bu dee tudd yàlla rek nga bëgg yemal ci loolu. créer fi ay mbir ci wàllu ay sarax bi boo ko defee nangam la. ba léegi nit ñi luñ def laaj nga ndax damaa war a saraxe wala waruma saraxe. mel ni saraxe moom daa am lu muy xaar, alors que saraxe mbiru personnel la boo xam ni sa yow la aju. yaay toog bu la neexee nga saraxe, bu la neexee doo saraxe. saraxe du lu ñuy digle, yàlla moom digle na ko, jeex na. ku bëgg a saraxe saraxeel parce que jaamu yàlla la, da nga ciy wut tiyaaba, am nay njëriñ. soo ko defee di nga dimbali miskin bi, di nga ko xettali, yàlla jaarale ko ci yow nga xettali ko. kon yow boo ko defee def nga lu baax, jaamu yàlla la, dañ ciy bindal tuyaaba. léegi luñ lay bindal tuyaaba doo xaar nit mu naan la def ko, wala boo ko defee lii moo la ciy fekk ak lii moo la ciy fekk. soo ko defee di nga ci am lii, da nga ci am lële. dafa mel ni yow jëmmi saraxa ji taxatul, waaye intérêt yi nekk ci ginnaaw loolu doo nga tax ngay saraxe. bu amee intérêt nga saraxe, bu amul intérêt doo saraxe. kon sax saraxe yàlla taxut. loolu bokk na ci li nga xam ni lu tasaaroo la ci buntu boobu ñu ciy réeral doomu aadama yi yu bëree bëri.
mbokk yi l'islam indi na ay jàngale pour faj feebar yi nga xam ne dal na sunu société ñun ba ca jiitu mooy digal nañu ñu wéral suñu pas-pas yàlla li nga xam ne moom la moom ñu bàyyee ko moom borom bi subhanahu wa taala bañ koo bokkaaleeg mbindaa fóonam yi yàlla du moroomu mbindaa fóon yàlla boroom la waaye du moroom ñu bàyyi ci xel yàlla boroom la du moroom borom bi dafa wax ni képp ku yaakaar dajeeg yàlla na jëf ju baax comme na ko yonent ba jëfee mu roy ko ci te bu mu bokkaale yàlla ak dara ahadan ak dara lu mu mënti doon du bokkaale wax du bokkaale jëf du bokkaale pas-pas du bokkaale bu feeñ du bokkaale bu nëbb bu mu bokkaale yàlla ak dara yàlla dellu waxaat ni sunu borom bi mënta jéggale mënta digérer mënta tolérer ñu koy bokkaale ak dara waaye lu dul loola mën na koo jéggale ci ku ko sopp borom bi dellu waxaat ni mbir mi dëgg mooy ku bokkaale yàlla araamal na ci yow safara benn ñaareel bi mu ne araamal na ci yow àjjana benn ñaareel bi safara moo si dëkkuwaay wa mawaahu naar ñetteel bi wa ma lil zalimina min ansar tooñkat nga te tooñkat yi ci kanamu yàlla kenn mënu leen faa dimbali ñetti mbir laqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'ahu an-nar wa ma lil zalimina min ansar araamal na ci yow àjjana kon leer na safaraay dëkkuwaayam ñetteel bi tooñkat nga da ngaa tooñ yàlla te ku tooñ yàlla fii kenn mënu laa dimbali ñi la doon dig ak di wax yëpp niix la ñuy def suñu borom kenn mënu laa dimbali ci kanam bu la naree mbugal moom borom bi subhanahu wa taala mbokk yi beneen bi mooy l'islam araamal na rey bakkan boo xam ni bakkan bu sangewu la tey doomu aadama yi rey bakkan nit ak rey ginaar lañ yemale xuloog nit jam ko paaka mere nit bett ko dóor ko lu koy rey gor nit jël fetal dóor ko nit ci xuloo rek mbiru àdduna mel ni bakkan bi moom fàtte nga ni sunu borom li mu waxoon ci moom mbokk yi rey bakkan bu alquran dafa wax ni ku rey ku gëm yàlla te yaa ko tey mu ne kooku fayam mooy safara lay dugg te dafay sax fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha dafay sax yemu fa wa ghadiba allahu alayhi yàlla mere na ko wa laanahu yàlla rëbb na ko waaye wa adda lahu azaban azima ginnaaw ba mu duggee safara ñu ngi ko fay xaaral di ko fa préparé mbugal mu màgg ibnu omar mu ne yonente bi alayhi salatu salaam nee na lan yazaal al muminu fi fusha julit bi mi ngi nekk ci chance di am chance di nekk ci jàmm fii min diinihi ci diineem maalam yusib daman xaraaman fii ak laalul deret ju araam maanaam fii ak rayul bakkan bu mu war a rey bu ko reyee rek ñàkk na chance maanaam mu dem tuubiwaat ko mbokk yi l'islam digal nañu ñu yar suñu njaboot xale yi ci jikko yoo xam ne yu rafet la yu kawe yar leen ci aada yu baax ak li nga xam ne mooy comportement yu kawe yoo xam ne dañuy sori yu suufe loola ñi ci jiitu mooy ñi nga xam ne ñoo yar xale yi ci école yi ak yu demee noonu suñu borom daal di wax ni yéen ñi gëm yàlla fegal leen seen bopp safara ak seeni njaboot safara soo xam ne ñu ngi koy xambee ay nit ak li nga xam ne mooy ay xeer yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen kenn ku nekk dinañ ko laaj lam doon sàmm mu ne njiit li nga xam ne moo jiite nit ñi sàmm la ci ñoom dinañ ko laaj lim sàmmoon ku góor ki nga xam ne mooy borom kër gi sàmm la ci këram ñi mu yore woon këram ak ni mu yore woon njabootam dinañ ko laaj ndaw si soxna si nekk ci biir këram bu kii biir kër borom këram wala biir kër papaam mu ne kooka sàmm la dinañ ko laaj nu mu sàmmee woon kër ga mu ne kenn ku nekk ci yéen sàmm la jaam bi nekk ci kër sangam sàmm la dinañ ko laaj nu mu doon sàmmee kenn ku nekk ci yéen sàmm la sàmm bu nekk dinañ ko laaj na mu sàmmee woon mbokk yi ni ñuy jëfandikoo li nga xam ne mooy lu aju ci wàllu réseaux sociaux yi yéeme na lool jëfandikoo ko ci anam goo xam ne li muy yàq bari na ay yàq ci ay deru nit tuumaal ci ay nit sosal ci ay nit fenal ci ay nit yàq ci ay deru nit te amaane la tax mooy sa mbiru àdduna yow du mbiru diine du mbiru dara léeg-léeg sax nga teg ko ci diine mais fekk na yow li ngay am looy am la poste booy am la xaalis booy am wala siiw booy siiw wala dégg goo bëgg ñu dégg la ak yeneen calcul yoo teg moo tax mu jaral la nga mën a taxaw di yàq deru nit di wax loo xam ne li ngay wax wóoru la buñ la waxoon indil preuve mënoo ko indi yaakaar naa ak dégg naa ak boo demee ak amaana waa ji neexu la ak amaana waa ji li muy jàllale daf lay déranger tax nga keree lu tax mu yàq deram mu nekk kilifa nekk borom njaboot nekk ku am worma nga ne naa jéem a def lu ne pour yàq deram jaare ko ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi nga xam ne xew na ci jamono ñi koy dégg it noonu lañ koy jëlee dégg nga la diw wax dégg nga la diw def gis nga li diw def te yow li ngay wax amoo ci preuve yow it li ngay tasaare waaw doo wóorlu information dañ koy wóorlu jamono ju ne dañoo war a wóorlu information mais jamono ji ñuy dund nii moo gën a garaw jamonoy information la lépp dafay jaarale information kon lii ñëw ci yow balaa nga koy gëm balaa nga koy jàllale balaa nga koy tasaare vérifier ko ba mu leer segg ko ba mu leer
nga door a gëm door a tas booy tasaare nga door a tasaare waaye bëri waa na tey ñu bëri di daanu ci njuumte yu demee noonu te mën naa yàq lu bëree bëri mën na yàq diggante ay nit diggante ay kuréel diggante ay askan bal diggante ay réew mën na ko yàq ndax borom bi daal di wax ni yéen ñi gëm yàlla bu ñu leen fekkee ne ab kàccoo indi leen ab xabaar na ngeen ko wóorlu na ngeen ko leerlu bu dul loolu rek da ngeen dal ci kaw aw nit ci loo xam ne ci ceddu ak réer la tege ak ñàkk xam su ko defee ngeen mujj nekk ñoo xam da ngeen di rëcc mbokk yi li ñuy gis ci mbedd mi tey mu jigéen ñi solo nu leen neexee mel ni lislaam dafa noppi ci colu jigéen ñi colu jigéen ñi bonoon na jamono ju ne waaye jamono ji la gën a yéeme jigéen ñi dañuy génn seen i kër romb seen papa romb seen i yaay romb seen i frère romb seen i sœur romb seen i maam ak seen i tanta ñëpp di leen xool ñu sol loo xam ne ci kaw ba ci suuf dara baaxu ci lépp fitna la lépp jaay sa bopp la lépp exhiber sa bopp la lépp wone sa bopp la nii laa toll nii laa mel maa ngi nii ñëpp gis ko bàyyi noppi yaay noppi frère yi noppi sœur yi noppi tante yi noppi su demee ba am lu xew nag kenn ku nekk ñëw di wut la rek di wax ak di jéem a justifié wu te li mu doon def ñëpp gis nañ ko ñëpp noppi ci ñëpp nekk complice kenn ku nekk am ci part de responsabilité boo xam ni suñu borom dina la ko ci laaj yow mbokk yi loolu doon lu yéeme kon colin gi xale yi nañ ko seetaat seeni kilifa nañ ko seetaat ñi am ci ñoom cër ak kilifteef nañ taxawaat bu baax pour seetaat ko borom dafa waxoon ni jigéen ñi bu leen génnee seen taar lu dul la ca tey te da ngeen wàccee seen kol yi ba ci seen dënd yi yàlla wax yonent bi ne ko yow yonent bi waxal sa soxna yi bu fa yemoon ñu ne kon yonent bi ay soxnaam rek la waxal sa doomu jigéen yi bu fa yemoon ñu ne doomu yonent bi soxnaam ak i doomu la wax waaye wa nisaa'il mu'minin xanaa leer na ak jigéenu julit ñi ñu def lan yudnina alayhinna min jalabibihinna nañ wàccee li nga xam ni mooy seen jilbaab ya kol ya ñuy koloo loolu moo gën ci ñoom su ko defee kenn du leen lor ñu xàmmee ne ñii ñooy soxna yi kilifa yi ñooy soxna yonent yi waaye ñooy soxna yu baax yi su amee nag lu leen ci rëcc loo xam ne def nañ ko ci du tayeef wala am lu rëcc ci seen i cër te du tayeef suñu borom moom ku mën a jéggale la ku bëri yërmande la wa kaana allahu ghafurur rahima mbokk yi l'islam dañoo tere ñuy doyadal ak di saboté diine te Sénégal fii wallahi dafa am ñoo xam ne ci saboté diine la ñuy dund saboté diine ñoom ci la ñuy dund ñoom toog di saboté diine ñaawal yàlla ñaawal yonent bi ñaawal alquran ñaawal nit ñu baax ñi ñaawal l'islam ñoom ci loolu ci la ñuy seen bakkan ci seen ruu ci lay dundee seen bakkan ci lay dundee waaye daanaka loolu moo tax ñu existe ñoom ci la ñuy amee dara loolu ak musiba la saboota yàlla bàkkaar bu mag la ci bàkkaar yu mag yi yàlla nee na day am ñu ñëw yowmal qiyaam ñoo xam ne da leen mbugal mu métti parce que dañ doon def ay mbir fii ci àdduna yoo xam ne saboota diine la boo leen laajee lu tax ngeen di saboota diine saboota yàlla ak yonent bi ñu ne la innama kunna naxuudu wa nalaab ñun daal dañ doon kafa ko fo yàlla la ñuy kafe yàlla la ñuy fooye yonent bi la ñuy kafe di ko fooye alquran la ñuy kafe di ko fooye yow sa kaf amoo foo ko jëmale fu dul ci yàlla ak yonentam ak diineem yow foofu nga jëmale sa kaf loolu ku repp moo koy def ku repp mooy kafe yàlla ak yonentam ak diine yàlla ak li yonent bi jàngale ku repp rek moom moo koy kafe suñu borom nee na qul abillahi waaw wax leen waa ndax yéen yàlla wa ayaati aaya yàlla yi wa rasuli ak yonent yàlla bi kuntum tastahzi'un ngeen daan saboote ak di ko kafe di ko fooye di ko moke ba ngeen nekkee ci àdduna la ta'taziru bu leen jéggulu qad kafartum ba'da imanikum weddi ngeen ginnaaw bi ngeen gëme kon saboote diine dalay weddiloo ginnaaw bi nga gëme saboote yàlla dalay weddiloo dalay tàbbi ci kéeféer yàlla mu ne su fekkee am na ñoo xam ne ci yéen dinañ leen jéggal dinañ am ñoo xam ne ci yéen dinañ leen mbugal parce que nag ñoom dañoo nekkoon bi annahum kaanu mujrimin ay kàccoor lañu woon mbokk yi l'islam tere na saboote ñaaw njort ak yëddu ak jëw ak lépp loo xam ni par loola ci wàllu xeet borom bi dafa wax ni yéen ñi gëm yàlla bu aw nit ci yéen di ñaawal ñeneen wala di leen reetaan amaana ñi ngeen di ñaawal wala di leen reetaan ñoo leen gën waaye aw jigéen ci yéen bu ñu di reetaan ak di ñaawal yeneen jigéen ñi amaana ñañ koy def ñoo gën ci ñoom yàlla bi mu waxee xaw mun rek jigéen ñi ñu ngi woon ci biir waaye pour gën ko feddali ndax jigéen yoolu ñoom ñoo ko gën a mën saboote ak ñaawal ak kekkate suñu borom sentiwaat leen tuddaat leen ci loolu bu leen di sabootante bu leen di ñaawalante ci ay tur bu leen ci ñaawalante loolu de nekk na loo xam ne jëfu kàccoor la ginnaaw bi ngeen gëmee yàlla ku def li lépp nag te tuubul kooku tooñkat la yàlla mu ne yéen ñi gëm yàlla moytu leen ñaaw njort gu bëri lu bëri ci ñaaw njort yi bàkkaar la bu leen di yëdduwante bu leen di jëwante ci seen biir ndax kenn ci yéen bëgg na muy lekk yàpp mbokku jullitam ndax bëgg na mu koy lekk mu ne déedéet bëgg leen ko
dafay mel ni sooy wax ci sa mbokku julit yaa ngi lekk yàppam maanaam yaa ngi tiim médd di ko lekk noonu la ko borom bi misaale mu ne loolu de xam nga lu ngeen bañ kon bañ leen ko bu leen ko def te ngeen ragal yàlla yàlla nag ku def loolu ba pare ñëw tuub yàlla koy nangu tuub la waaye ku bëri yërmande la yéen doomu aadama yi ñoo leen bind ñun yàlla ci góor ak ci jigéen kenn gënul kenn ñu def leen ay peuple def leen ay jiir ak i xeet ngir ngeen xamante ki gën a tedd fa yéen fa yàlla ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla kon yàlla gënante fa yàlla du ci aw sant wala du ci xeet wala kii doomu diw la wala sëtu diw wala moog diw a bokk déedéet yàlla xamul considération yooyu ñun nit ñi ñoo ko teg fii la yem fii loolu fii la yem àggul alaxira fii ci suñ société bii la yem ñun àggul alaxira yàlla xamul yooyu moom li mu xam mooy inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a ragal yàlla ci yéen daal moo gën ci man na sant Deschamps wala mu sant Frédéric moo xam kon sant yi ñu teg ak considération yeeg dëkk yeeg nangam yooyu ci ñun la yem fii yàlla xamul loolu moo tax yàlla loolu mooy nattukaay bi mu teg te nattukaay yàlla nag mooy lu wér suñu borom ne yàlla nekk na koo xam ne ko xam li ngeen nekkee la ku ci am kumpa la l'islam dañoo digle suñu biir ñuy laayante biir l'islam dine laayante biir yonent bi alayhi salaam mu ne dina daal laayante biir ñu ne ko ci kan mu ne ci yàlla ci téeréem bi yonentam bi ak mbooleem ak njiitu julit ñi ak mbooleem julit ñi rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka anta